am gëna xam quoi yep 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 tay ñoy ñow fi wal lan dara jox la new trap impro ya am gëna xam top sa mo ni we top fi mom lu fi way la dég whatever ok ñu jall ñu xol ki kan lañuy wara amat après yep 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 fi ñu fi am 80 flow moy 80 flow element RT music bat deg musef deg fancy ah oui da melni mo nek sax ci technique bi ni wala bo mi nice sa mi RT music Edi, ñu baay la nga présenté wu. Waaw, c'est Edi Flow, hein. Di bëggé xam nga rek képp kuy fans baatu dëgg di ko jaaré. Képp ko xamanté bëgg na label RT Music. Ba ko bëggé di ko jaara, di bëggé wa foot. Wa ñangi Edi. Yep. Yep. Wa Foto ha. Yep, yep, yep. Yep, yep, di ko yep. Voilà, kok moy Edi Flow bu wéssal lool encore ñu xolaat kan lañu wara amé waat. Yep, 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 yep. Fi ñu fi am General Mamzo. Oh yeah, element RT Music from footer, hein? From footer man. Well, this is General Mamzo, IK for life from Dimadjeri. Yeah. Kali, what's up? Yep, yep. Okay. Bege na la yo real boy. Yep, what's up? Eddie Flow, in the boss. I jump. Yep, yep, yep. Footer, yep, man. Yeah, what's up? What's up? Bono lo weso. Voilà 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 bu lolou wesso nak han ñu fi am wa RT Music gis nga ni la fa bindo donc ñu ngi bégué ñi sétane surtout tamit voilà légui dañu bëgg xam wa RT Music fan lañu foré exact fan lañu mëné fan moy seen taxway ñom seen liggéey lan la xey suba guddi ngone bëcëk lepp diko fék ci studio bi bëgg xam lan moy seen liggéey exact anyway whatever xam nga fi ni donc ñu ñoy laaj gaay lan lañu fan lañu mëné ñoy laaj gaay fan lañu tollu ci job bi loolu wéso nak Eddie Flow Linda Boss General Mamzo ñom ñëpp element RT Music machallah artiste yu taxaw bëgg nañ nak ñu confirmer loolu ñom ma leen di ñaan tém ci aduna yene xol nak lolé ko bëné quoi voilà ay ci bal bi bi bok yokal ma lolou voilà yep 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 sama guy yep yep wa RT Music jajeuf wa RT Music ngay am ni music beats woy donc ñu ngi jakkalo ni ak Linda Boss woy lin siar na lu bari lin donc bëgg nga présenter wu element RT Music jajeuf Linda Boss from RT Music artist gangster rap ya mu gëna xam quoi yep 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 tay ñoy ñow fi wal lan dara jox la new trap impro ya mu gëna xam top sa mo ni we top fi mom lu fi way la dég whatever ok ñu jall ñu xol ki kan lañuy wara amat après yep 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 fi ñu fi am 80 flow moy 80 flow element RT Music bat deg musef deg fancy ah oui da melni mo nek sax ci technique bi ni wala bo mi nice sa mi RT Music Edi ñu baay la nga présenté wu waaw c'est Edi Flow hein di bëggé xam nga rek képp kuy fans baatu dëgg di ko jaaré képp ko xamanté bëgg na label RT Music ba ko bëggé di ko jaara di bëggé wa foot wa ñangi Edi yep yep wa Foto ha yep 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 di ko jox yep voilà kok moy Edi Flow bu wéssal lool encore ñu xolaat kan lañu wara amé waat yep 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 fi ñu fi am General Mamzo yeah element RT Music from footer hein from footer man wala bo this is General Mamzo IK for life from
Jimat Jerry. Yeah. Kali, what's up? Yep, yep. Okay. Yep. Bege Nala, yo, Real Boy. Yep, what's up? Eddie Flow. Mm-hmm. Lizzo Boss. Chichi. Yep, yep, yep. Afuta, yep, man. Yeah, what's up? Fajimaga. What's up, Bololo Weso? Voilà, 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 Bololo Weso. Naka, nous faisons voir tes musiques, nous les faisons bindo. Donc ñu ngi bëggé ñi 7 ans ci tout amit voilà légui dañu bëgg xam wa été musique fan lañu foré exact fan lañu mëné fan moy seen taxway ñom seen liggéey lan la xey suba guddi ngon bëcëk lépp diko fék ci studio bi bëgg xam lan moy seen liggéey exact anyway whatever xam nga fini donc ñu ñoy laaj gaay lan lañu fan lañu mëné ñoy laaj gaay fan lañu tollu ci job bi lolu wéso nak Eddy Flow Linda Boss General Mamzo ñom ñep element RT music machallah artiste taxaw bëgg nañ nak ñu confirmer lool ñom ma leen di ñaan tém ci aduna yene xol nak loolé ko bëné quoi voilà ay ci bal bi bok yokal ma lool voilà general ilele Job man, Real Bad Production, yeah, notre compositeur, notre
beat maker ya ñu ko téré boy yeb moment franchement xol sédatina da ngay téy lolu som rek ñu am luñ ci tek franchement donc gis ngeen ko ki moy Linda Boss for Element RT Music from Gangsta Rap Team donc ki moy Eddie Flow bro batou deug mom néna lepp lu muy fassiyene def deug rek lay doon té bobu légui mi prouver quoi donc ñu jall ci kenen ki moy General Mamzo General Mamzo franchement Element RT Music from Dimat Djeri Nurkali donc Poudor Chile fof yep ga ñukay tégué bu baax donc foota yep ki nak doomu Alplan la xama rek donc nañ ko xam gën ko xamé nak ci Eddie Flow gën ko xamé ci musique bi from Gédé Santou Sé donc siar nañ doon yep donc bu wéso lool nonu konk ki leen doon présenter lo gaay ki leen doon xam lo ki kan la kay kan la ñandaan muy jallé donc ki leen di présenter di leen xamal ki kan la élément RT Music la parce que mom mo fi record moy prod beat ki moy real boy records mom ngeen do am fi leen ok jaif dina gëna nice frère namana leen bégué na leen yaara na leen yaara sou am ci